dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp mi AGT News ñu jàngal leen bataaxal boo xam ne mu ngi tukkee ci ñaari président yi nga xam ne jot nañu jiite réewum Sénégal bataaxal bile ñu daal di koy bind ci fukki fan ak ñaar ci weeru février atum 2024 tàmbali ci discours bi ne sénégalaise sénégalais concitoyens naxar gu rëy nañu am gannaaw événement yi nga xam ne dal na ci réewum Sénégal tax nag ba ñett ci sunuy doom daal di ñàkk seen bakkan ñu ngi jaale seen njaboot rawatina seen i jege ñaale tey nag kàddu yi ñuy jël dañ ko jël ci qualité ancien président de la République du Sénégal ñun ak Léopold Sédar Senghor daanaka ñun ñooy bàyyi démocratie fii ci réewum Sénégal démocratie boo xam ne nag dañu ko am gannaaw xeex yu métti yoo xam ne amoon na ci mim réew. tey jii Abdoulaye Wade nekkoon président de la République bu Sénégal ak Abdou Diouf nekkoon it président de la République bu Sénégal di ñaar ñoo xam ne seeni gis-gis mësta dëppoo ci wàllum politique seen lépp dafa féewaloo woon tey ñoo fas yéene doon benn ngir waxtaan ak askanu Sénégal waxtaan nañu bu baax a baax ndax intérêt Sénégal moo nekk ci sunu kaw moo tax lépp loo xam ne jàppoon nañu ko dañ koo teg ci suuf crise politique bu mës a am ci sunu diggante teg nañ ko ci suuf ndax Sénégal te it dañu bëgg a sàmm jàmm ji nga xam ne moom la ñu xamee Sénégal waaye itam sàmm bakkenu askan wi. amoo leen droit nag benn yoon def lu gën a yees ñun li nga xam ne jot nañ ko def jamono bi ñu dénkee réewum Sénégal moo tax tey ñu ngi woo ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di leen wax ni xam nañu bu baax a baax seen naxar ak seen jaxare waaye nag dañu bëgg ñu daal di teg ci suuf violence yi nga xam ne moom la ñuy fesal bés bi yàlla sàkk daal di dakkalit destruction de biens yi nga xam ne fi mu nekk nii wër na Sénégal waaye nag ñu daal di deltu ginnaaw su ko defee kenn du leen manipuler rawatina force extérieure yi nga xam ne bëgguñu lu may Sénégal daal di tas. léegi nañu daal di jokkoo ci téléphone ak président de la République monsieur Macky Sall mu daal di dëggalaat engagement bi nga xam ne jëloon na ko ci ñetti fan ci weeru juillet ba la ñu génn ne daal du yootu ñetteelub mandat waaye itam dina jóge ci boppu nguur gi gannaaw bu ñu demee élection présidentielle ba noppi. di engagement boo xam ne nee na dara du ko soppi ndax nag jàmmu Sénégal moo ko gën a lépp sàkku nañu itam ci moom mu daal di organiser ci nu mu gën a gaawee dialogue national bi nga xam ne junj na ko ñuy sàkku nag ñépp daal di toog ci waxtaan woowee su ko defee ñu mën a jubbaatle askanu Sénégal waaye itam topp nday charte réew bu Sénégal di constitution bi ak lépp li nga xam ne jëm na ci état de droit. moo tax ñu ngi woo kilifa politique yépp muy nguur gi ak opposition rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci société civile ñoom ñépp ñu daal di dem bokk ci yooyu lay waxtaan mu nekk nag ay waxtaan yu dëggu maanaam yu franche waaye itam loyal bu ko defee élection présidentielle bi ñu jàpp fukki fan ak juróom ci weeru décembre atum 2024 dinañ ko amal ci anam boo xam ne dina leer lañ ñépp daal di ciy bokk te kenn bu boobaa du ci kalaame dara. ñun ñëpp tey sas la ngir ñu daal di garantir ne Sénégal dafay wéy di nekk modèle de démocratie ci diwaanu Afrique li ci kanam rawati gët di bataaxal boo xam ne Abdou Diouf nekkoon président de la République bu Sénégal ak Abdoulaye Wade moom it nekkoon président de la République du Sénégal ñoo ko daal di bind. AGT News. Merci pour la confiance renouvelée à votre chaîne préférée AGT News. Je m'en vais vous lire la déclaration conjointe du 12 février 2024. Sénégalaises, Sénégalais, chers concitoyens, c'est avec beaucoup de tristesse que nous vivons les récents événements qui secouent notre cher Sénégal et qui viennent d'emporter 3 de nos jeunes compatriotes. Nous présentons nos plus sincères condoléances à leurs familles et à leurs proches. Nous nous adressons à vous en tant qu'ancien président de la République du Sénégal. Père, avec Léopold Sédar Senghor, de la démocratie sénégalaise obtenue de haute lutte, mais aussi ancien irréductible adversaire politique qui nous sommes vigoureusement opposés par le passé. Nous avons su discuter et dialoguer dans l'intérêt du Sénégal pour mettre un terme à nos différends et aux crises politiques, et cela dans le seul but de préserver la paix et la vie. Vous n'avez pas le droit de faire moins que nous. Nous appelons notre jeunesse, dont nous comprenons les frustrations et le désarroi, à arrêter immédiatement les violences et la destruction de biens, et surtout à prendre du recul pour ne pas être manipulés par des forces extérieures aux desseins obscurs.
Nous venons de nous entretenir longuement au téléphone avec le président de la République, M. Macky Sall, qui nous a réaffirmé son engagement pris devant la nation le 3 juillet dernier de ne pas briguer un troisième mandat et de quitter le pouvoir aussitôt après l'élection présidentielle. Il a pris l'engagement de ne ménager aucun effort pour préserver la stabilité du Sénégal. Nous lui avons demandé d'organiser dans les plus brefs délais le dialogue national qu'il a annoncé et qui, comme nous le souhaitons ardemment, devra déboucher sur une large réconciliation nationale dans le respect de la Constitution et de l'État de droit. Nous appelons l'ensemble des dirigeants politiques, du pouvoir et de l'opposition, ainsi que les responsables de la société civile, à participer à des discussions franches et loyales, afin que la prochaine élection présidentielle du 15 décembre 2024 soit tenue dans des conditions parfaitement transparentes, inclusives et incontestables. Ils ont le devoir de garantir que notre Sénégal restera un modèle de démocratie pour l'Afrique. L'histoire les jugera. Abdou Diouf, ancien président de la République, Abdoulaye Wade, ancien président de la République. AGT News.